ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq di leen baal àq di fas yéene dikkaat rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul wafaa bi xuquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi tey di fukkeelu fan bi ak juróom-ñaar ñu dalal ci suñu mbokk bàyyi ko ba Touba wala Ndakaaru di ko xamante ne lii nga xam ne ci la muassasa bi yëngutu moom tamit fa mu nekk ci loolu rek lay yëngutu muy tool bi nga xamante ne moom la fi waajur yi bàyyi woon ak maam yi ñu nekk di ko dundal ak di ca bay seen kéemtalaay kàttan muy sëriñ Abdoul Aziz Mbacké moom sëriñ Xaadim Awa Ba di koo xamante ne ku ràññiku la ci tool bi nga xamante ne moom la ñuy yëngutu tey mu ñëw fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo boo xamante ne képp ku di ab jullit war nga ko bàyyi xel te mooy tuub ak ni mu mën a saafara mboolem sunu xat-xati xol loolu képp ku di jullit war nga ko bàyyi xel ndax ay rëcc-rëcc ku ci mucc mën nañoo wax ne amut ginnaaw ay rëcc-rëcc nag munta ñàkk rëcc-rëcc yooyu naka la ñuy fexee ba saafara ko loolu noonu waris na koo xam kon sëriñ Abdoul Aziz Mbacké moom sëriñ Xaadim Awa Ba moom la ñu dalal fi jataay bi li ma wax rek ci njalbeen gi dayoon na sëkk ñu yem ci ne moom li nga xamante ne moom la ko waajur yi bàyyi woon ca la nekk rek di ci yëngutu googu nag day fekk ñu am fun la jaarale fi nga xamante ne fi lañ baaxoo jaarale rek ñu baax ñëpp foofu lañ ko jaarale muy xamal ko téere bi yàlla bi subhanahu wa taala moom waajuram da koo tegoon ci loxol sëñ Abdou Khadir Mbacké te muy maam ci moom waaye nag sëñ Abdou Khadir moomu yëkkatiwaat ko joxaat ko sëñ Maxtaar Buso sëñ Maxtaar Buso moom sëñ maam la ci moom kon sëñ Maxtaar Buso maamam mooy ki nga xamante ne moo ko tàmbali njàngum alxuraanul karim waaye ab diir la fa am sëñ Abdou Khadir boolewaat ko sëñ Jili Gànnaar mu yóbbu ko fële ca njaareem ci daara sëñ Mor May Cissé ñu boole ko sëñ Malick Diang mu continuer am njàngam foofu waaye nag ba tey tamit jaar na ci fa la ñuy wax Mbambuk ci loxo yi sëriñ Alxaaji Si waaye nag mi ngi binde kaamil fii ci Gédé kon fii ci Gédé la ñuy bisaat bind foofu kaamil ginnaaw bi mu jeexalee njàngum alxuraanam mu tàmbuli njàngum xam-xamam tàmbuli ko ci biir Touba ci daara yi nga xamante ne ñoo nekk foofu jaar ci école bi nga xamante ne mooy école Serigne Cheikh Gaynde Fatma waaye nag jóge fii dem fële ca Daaru Minam Saalum di béréb boo xamante ne boroomi xam-xam yu bari jaar nañ fa sàkku fa xam-xam foofa tamit moom jaar na fa sàkku fa am fa ñaari at sax nag ngir jàng xam-xam ginnaaw bi la ko yàlla baaxee mu am bourse dem fële ca réewu Mauritanie lépp rek ngir wéyal am njàngam ak gëstoom waaye nag yemul foofu ci Mauritanie tamit ndax jóge na foofu ci Mauritanie jaar fële ci Tunisie ginnaaw bi tamit yemul rek ci jàng mi ci daara yi waaye ak njàng moom mu doon def ci réew yi ci biir réew mi ak bitim réew da ko boole woon akub gëstu boole ko akub gëstu waaye nag boole ko tasaare njàngum sëñ bi tasaare njàngum sëñ bi fii ci biir réew mi ak ci bitim réew ci diaspora bi waaye nag boole ko ak gëstu ci wàllu informatique tamit teg ci te moom ku ko xam ku nekk xam ne ku ràññiku la ci wàllu googu noonu muy wàllu informatique waaye yemul ci loolu liggéey bi nga xamante ne tamit waajur yi bàyyi woon nañ ko te mooy samp ay daara di fa jàngale ak di fa jàng ak di fa xamle ak di fa yare moom tamit liggéey boobu desu ca ginnaaw ndax bari na ay daara yoo xamante ne sos na ko fii ci biir réew mi ak fële ci bitim réew mu tudde ko jaawartullah boobu sax nag moom
moo ko poussé sax nag ba tax am na benn dëkk boo xamante ne moo ko sanc fële ci boori Mbamuk sos fa ay daara andi fa ndox di fa tarbiya ak di fa jàngale dëkk boobu mu tudde ko Touba Jawatullah ba tey tamit ci wàll gi nga xamante ne nekkoon na di ci gëstu muy wàllu informatique yàlla defal na ko ci ay jagle ndax premier super bi nga xamante ne moom la njëkk a ubbi fii ci Afrique de l'Ouest bi ñu ko ubbee mooy ki nga xamante ne moom moo njëkk a sos ab site boo xamante ne day gëstu ak di tasaare lépp loo xamante ne lu jëm ci njàngum Sëriñ Tuubaa ak lu jëm ci Tuubaa bari na ay téere yoo xamante ne moom mooy ki nga xamante ne moo ko tasaare ci site boobu noonu ba képp koo xamante ne nekk nga ci àdduna bi nga mën cee jot ba tey tamit bari na ay liggéey yoo xamante ne lu jëm ci wàllu internet liggéey na ko fii ci biir réew mi ci loolu sax nag mën nañu wax ne ab liggéeyam yemul ci biir réew mi kese waaye dafa law ba ca bitim réew ndax sommet islamique bii nga xamante ne moom la ñu organisé woon fii Dakaaru ci atum 2008 te OCI taxawaloon ko muy munazamatul mu'tamar al islami yi moom organe de presse bu mag bi nekk Londres ñu koy wax BBC ci seen banqaas bi nga xamante ne ñooy yëngutu ci làkk arab moom mii la ñu jokkooloon ca jamono jooja def ko seen consultant lépp loo xamante ne moom moo xew ci sommet booba moo leen ko doon jottali kon mën nañoo wax ne moom xam-xamam yemul rek soxla woo xam-xamam yemul fii ci biir réew mi rek waaye bitim réew sax soxla woo nañ ko loolu nag moom moo ko poussé tey jii mu jëm bokk ak ñun jotaay bi ngir séddoo ñun li nga xamante ne yàlla baaxee na ko ci wàllu googu bi mu ñëw tamit mi ngi ànd ak ay mbokkam yoo xamante ne ci lii mu yëngutu rek ci la ñuy yëngutu ñoom tamit ñu ñëw ngir bokk ak ñun jotaay bi ñu mën cee lim sëriñ Xalil moom sëriñ Moussa Hafsa di kenn koo xam ne moom ci liggéey bi la bokk ak sëriñ Lamine Mbàkke moom sëriñ Basiru Moor ak sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Abdou Baaxi ak sëriñ Bàcc Busa moom sëriñ Alaaji Busa ak sëriñ Seex Loo moom sëriñ Biraan Loo ak sëriñ Fàllu Caam kon ñii mooy ñi nga xamante ne ñoom la sëriñ bi àndal bi muy ñëw waaye nag ñuy dalal tamit ci jataay bi suñuy mbokk yoo xamante ne ñoom ñu ngi bàyyi ko bu Tubaa muy sëriñ Baara Mbàkke moom sëriñ Galas Kaltuum ak sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Maam Baara Mbàkke moom sëriñ Moustapha Abdou Aziz ak sëriñ Muudu Mbàkke moom sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom sëriñ Moustapha Saliou kon ñooñu ñëpp tey jii ñu ngi ci jataay bi fas yéene ànd ak ñun jataay bi tey ñu ñaan yàlla fay leen gën jaa koy fay xam naa ne bala ñuy jox sëñ bi kàddu gi rek ñu fàttali mbokk yi ne suba incha allah dañu fas yéene ànd ak docteur Serigne Modou Babou mu bàyyi ko ba Louga fas yéene ànd ak ñun ci gàllankoor yi mën a juddoo ci jëfandikoo lépp luy soppi am xel bu dee ci fukkeelu fan bi ak juróom-ñeent danañu ànd ak Serigne Xaasim Mbàkke moom tamit mu bàyyi ko ba Touba fas yéene ànd ak ñun ci gëstu ak taxaw seetlu ci xam-xamu lasraar bu dee ñaar fukkeelu fan bi danañu ànd ak alxaaji Biram Samb mu bàyyi ko ba Dakar moom tamit mu fas yéene ñëw ci ñun ànd ak ñun ci ndox mus matan mën a naan ak ni mu nekkee jafe-jafe bu daj fépp ñaar fukkeelu fan beeg benn te mooy fan bi nga xamante ne moo mujj ci ñetteelu ay bis gi danañu ànd ak professeur alxaaji Serigne Mohamed Dieye moom tamit bu bàyyi ko ba Ndakaaru fas yéene ànd ak ñun ci niis war a nekk cim réew ak naka la ñuy def ba lépp tegu ci aw yoon kon loolu mooy programme ñetteelu ay bis gi kon li ñuy def rek moom mooy dañuy njëkkante waxtu wi jox sëriñ bi kàddu gi ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko yàlla na ko yàlla defal tawfiq defal ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi irrahmani irrahim in alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udhu billahi ta'ala min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd fa hayyakum allahu jami'an ayyuha al-ikhwatu al-ahbab al-kiram
wa tibtum jamian wa taaba mamshaakum wa tabawa'tum min aljannati manzila wa asalu allaha jalla wa ala alladi jamaani wa iyaakum fi hada albayt alkarim almubaraki ala taatihi an yajmacna fi alaxirati maca sayidi duaati almustafa innahu waliyu dalika walqaadiru alayhi في مستحل هذا اللقاء الإيماني أرفع أسمى آيات الإجلال والتقدير محفوظة بصادق الدعوات لسماحة الخليفة العام للطائفة المريدية الشيخ محمد المنتخى مبكي ابن الشيخ محمد البشير ابن شيخنا أحمد الخديم حفظه الله ورعاه وأتم له مراده كما أزف تحية تليق بالمقام مشفوعة بدعاء خالص لسماحة الشيخ خالد مبكي ابن الشيخ إبراهيم فاتي خليفة دار المعطي حفظه الله ورعاه ولا يفوتني أن أتقدم بخالص الشكر والتنويه لمؤسسة الوفاء بحقوق الإيمان بدار المعطي على جهودها النيرة في إحياء القلوب والعقول طيلة شهر رمضان المبارك منذ ما يقرب من عقدين من الزمن وفق الله جميع الإخوة الكرام الخيمين عليها الذين يعملون فيها باجتهاد وإخلاص وتوسعة وسدد خطاهم لأنجح السبل وبارك في juhudihim almashkura almashhuda mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu lu baree bari di leen ziyaar di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah di bég lool ci teew gi ñu fi teew ndax buñ la barab yu bari buñ la fa woowee barab bu nekk ak la tax ñu nga boo fay dem ak na nga fay dikke waaye barab yi bokk na ci barab yi nga xam ne boo fay dem da nga fay dem ak yéene ak xol bu sedd ndax barab boo xam ne tawfeex rek nga fay jële di fa jëlee ngërëmal suñu borom di fa jokk ak mbokk day loo xamante ni boo koy def yéene nga koy defee ndax ñun fi dañ fi war a jàng see waaye waruñ fee jàngalee dañuy jéem rek di mottali suñu yéene waaye nag yéene ju kawe kawe la ñu ngi nuyu mbokk yi ñu fi fekk yépp damay bañ a lim di juum waaye fii samay nit rek suñuy mbokk rek ñoo fi nekk suñuy xarit rek a fi nekk wax dëgg yàlla ren nag dañoo jëloon biñ juboo ci waxtaan wi dañ thème biñ jëloon mooy tuub nag ci lugatul arabiya taxrif bi maanaam xamle gi mooy baat bi mooy dellu mooy rajaa wala aaba aada yooyu yëpp day indi taarifu at tawba muy dellu si nit ki delluwaat ca yàlla dañ ko bëgg a wax nag ci lu mat ñeenti tomb wala juróomi tomb bi ci njëkk mooy war gi mu war ak lan moom mooy dëgg-dëggam ñaareelu tomb bi mooy ngëneel yi ci am ci tuub ñetteel bi mooy charte yi nga xam ne mooy tax tuub gi sell ñeenteel bi di gàllankoor yi maanaam ci yoon woowu boo ko sóoboo di sàkku tuub yoon ni gàllankoor yi ci mën a am ñu jeexee la ci ni mu toftaloo maanaam maxaamaat yi ci am ci tuub xam nga war gi kon ñu tàmbalee ci war gi mu war jaam bu nekk dafa war fu mu toll di tuub di dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala ndax doomu aadama gannaaw bu ne cëpp ci àdduna rek ba mu fiy jóge dañuy wax ne noyyi gum noyyi dañ koy
kalkin seet ko lu mu dund ci kaw suuf dañ koy seet te suñu borom moo ko gën a xam boppam moo tax tuub da cee war a dëkk ndax mën naa def loo xam ne sax day defantey defar te fekk booba defarut mën naa tooñ suñu borom wala mu tooñ bokkam te du ko xam war gi mu war nag dara jiituwa ci li suñu borom tabaraka wa taala ni yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anhar waxaat ne wa tuubu ila llahi jamian ayyuha almuminun laallakum tuflihun waxaat ne wa man yatub fa ulaika humul wa man lam yatub fa ulaika humul zalimun waxaat gaafiri dambi wa xaabili tawbi yu baree bari yoo xamante ne nii waruk tuub da koy firndeel suñu borom waxam ne inna allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne dee leen ne moom dana tuub ci yàlla bis bu nekk juróom-ñaar fukki yoon mu ne fa inni astaghfirullah wa atubu ilayhi akthara min 70 marra ci benn lafz ci waxiin ci nuñ ko indee addis bi am ñeneen ñu ko indee sax waxaat gannaaw bu mu waxee ne juróom-ñaar fukki yoon am na ñu waxaat lu ëpp loolu kon daal li muy ci ko xam ne suñu borom jéggal na ko lépp topp ko dara waaye moom kon ma ngay tuub kon mooy wane ne tuub gi kon lu war la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne suñu borom dana wàcc ci asamaan si jege ngir ku koy laaj ngir ñiy tuub mën a dellu ci moom moo tax mu ne inna allaha mu ne yanzilu llahu azza wa jalla ila samai dunya yanzilu nuzulan yaliqu bi kamalihi moom moo xam na mi wàcc moo tax ñu ne wàccuk suñu borom googu wàcc gi suñu borom di wàcc lépp loo xalaat nen aw melokaan la wute naag loola ndax suñu borom kenn mënu koo xalam ba xam na mi mel ak noonu daal na nga ko gëm na nga gëm loola na nga gëm ñëw na moo tax mu ne fal istiwaau maalumun wal kayfu majhulun wal imaanu bihi waajibun wa sual anhu biddaa laaj yàlla nu muy wàcceek nu mu war a wàcce dañoo wax ne biddaa la nit ki war na koo gëm waaye waroo xam melokaanu ak nu mu de waaye daal suñu borom dana wàcc ci asamaan si gën a jege ngir nit ki mën a tuub mu jéggal ko waaye nag melokaan ba mu koy defee nag ak na muy wàccee nekkut loo xam ne doomu aadama mën na koo xalam ndax suñu borom lépp loo xalaat ci na mu war a mel rek nañ ca safaan ba te boo seetloo tuub ñaan la wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne addu'a huwal ibada kon ñaan tuub day dugg ci biir ñaan ndax yaa ngi ñaan suñu borom jéggal la suñu borom nag mooy ki nga xamante ne nii moom ak amam ak kàttanam ak riis gim riis am gim am koomam ni mu bare moo tax bu ko nit ki ñaanul mu mere ko bu dee doomu aadama bi sax boo ko ñaanee ñaanat ko mu jéppi la loola day dellu ci néewle gum néewle waaye suñu borom am gim am ak barile gim barile moom mooy safaanu loolu moo koy firndeel ne moom boo ko ñaanul mu mere la kon nag tuub doomu aadama yi war na ko saxoo dappet fu mu mën di toll ci ak dundam
waxtu wu ne rek war na cee nekk di tuub. moo tax Sëriñ Tuubaa tënk ko ni fa tawbatul insaani fawran wajabat nadaamatan ala zunubin xajabat. nee na waxaat ca ne xaysu asa min qabli ilmaami l ada fa innahu laysat bi tawbatin ida. nit ki daa war a tuub gaawe ko te bañ a bàyyi ba suñu boroom mbugal ko wala mu dem ba mbugal mi agsi ci moom ba nga xam ne lam doon def fay gi war naa ñëw ci moom maanaam lañ ko doon ne ko boo defut lii ñu def la lii ba lañ ko war a def excès foofa fekk na tuub weesu na ci moom. moo tax mu ne kon nit ki tuub gi war def gaawaay bi da caa war na ci daal di jublu fa saasa. moo tax mu ne fa innaha xiina idin la tanfaxu wa in taxa min xablihi fa tanfax. kon tuub gi nekkul loo xamante ni nit ki da ko war a yeexe. boo seetloo ci gaa yu baax yi ñoom daaw nekk ba doon mag soog a jublu ci lu baax waaye ci seenu ndaw lañ daan nekk ci lu baax. boo seetloo borom barab bii nga xamante ni fi la ñuy defee waxtaan wi tey jii bi ko Seexul Xaddim di bàyyee njaboot gi di ko jox responsabilité yu diis yooyee booba ay atam néew na lool ndax booba ci fanweeri at ak ñett lay toll. kon loolu mooy wane ni nit ki ak jubam warta bàyyi ba doon mag ba kenn soxlaatu ko mu soog a wax ne damay tuub. ki nga xamante ni dox nag ndawam def lu war a def lépp foo ko waxee tuubal mu ne damay bàyyi ba doon mag wala damay bàyyi ba fekk dem nga ba yow aw ñam neexatut ci yow boo lekkee tuuti sax suur boo dee suñ mbokki mbusóobee yi nga xamante ni dem nga ba buñ la boo tollee ci sa digg doole nga xam ne fa ngay mën a jëfandikoo foofa la suñu borom di soxlaa fa ngay amee kàttan mën a lekk waaye boo demee ba màggat nag ba mënatoo dara soog ne damay dellu ci yàlla loolu taxul ñuy wax ndax loolu ñàkk pexe lay doon. ki nga xam ne dem na ba kàttanam lu ci bari wàññiku na loolu taxul ñuy wax waaye def na gaa yu baax yi nga xam ne dañu jël seenu ndaw lépp liggéeyal ci lislaam dëddu àdduna loolu mooy li suñu borom tabaraka wa taala soxla. kon nag tuub gi lu war la te war gam war nag dafa war a teel lool wërta nekk loo yeex a def. bokk na ci li waral jaam bi war a tuub day indi mbégteem suñu borom tabaraka wa taala. dafa am hadiis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci wax ne suñu borom tabaraka wa taala dan bég gi mi bég ci ab jaam bu dellu si ci moom jaam bu ñëw tuub nee na moo raw ki nekkoon ci àll warwaay wa ay jëfandikoom ak yépp mu nekk ca ay lekkam ne ca ay naanam ne ca mu ne ci àll boo xamante nii bu amul faneen fu mën a jëfandikoo amul leneen lu mën a war ba génn foofa nee na mu jekki-jekki warwaay wi dem gisatul warwaay wi mu wër gisu ko mu xool fa ne gisut warwaay wi bi mu demee ba jaaxle amatul benn pexe mu ne na tëdd rek waaye moom xam ne amatul yaakaar ci boppam tëdd rek ba dee fekk si ko ba mu war a faatu ndax warwaay dem na te foofa àll bu lëndëm la boo xamante nii amatul benn yaakaar. nee na fi mu tëddee ci ak garab daan ba tëddi nelaw ni xefeet rek warwaay woowu ko réeroon daal dellusiwaat bi mu dellusee aw ñamam nekk ca ndox mam doon jëfandikoo nekk ca tam xelam itam dal mu xam ne dana mën a génn ca jafe-jafe yooyu
nee na kooka nag ba mu bégee mu bég ba saalit mu bëggoon a wax ne allahuma anta rabbi mu far juum ne allahuma anta abdi wa ana rabbuk ndax mbég ma mbég daamaat ji dellu siwaat mu bég bëggoon a sant yàlla nee na far juum ne allahuma anta abdi wa ana rabbuk nee na suñu borom moo gën a bég ci jaam bi dellu si di tuub ci moom nee na noonu kooku gise la warwaayam woowu ak bagaasam yooyu ko réeroon nee na noonu muy bégee nee na suñu borom itam noonu lay bégee ci jaam bu dellu siwaat ci moom di tuub nga xam ne kon loolu lu sori ci suñu borom tabaraka wa taala te mbégteem suñu borom boobu rek jar na ko nee na itam tuub bokk na ci gëneel tuub itam day indi ak leer ci xol ndax nee na bàkkaar bu ñëw rek day mel ne benn tomb lay def ci xol bi bu nit ki dee def lu mu war la def bàkkaar yi bu dee def ay bàkkaar nee na tomb bu ci ne rek day def ab tomb ci xol bi nee na tomb yooyu nag day dem ba xol bi day ñuul lépp day def tomb yooyu day mujj daj nee na waaye fu nit ki tuubee benn tomb dañ nee na nit ki dana tuub ba tomb yooyu nekkoon ci xol bi yépp day set nee na day set te loolu mooy li suñu borom tabaraka wa taala di wax ci barraana ala xulubihim nee na loolu mooy lëndëm yooyu dina ci kaw xol bi di ko lëndëmal nee na loolu mooy barraana ala xulubihim kon jaam bi nee na itam mi ngi koy misaal ci ne tuub mooy asamaan si bàkkaar yi di ay niir yoo xamante ni dañoo dox ci diggante asamaan si ak fi doomu aadama bi nekk nee na soo tuubee soxob yooyu nekkoon maanaam niir yooyu tuub gi moo koy dindi ba asamaan seet wicc kon nit ki dafa war a saxoo di tuub bu baax a baax ndax soxob yooyu loolu moo koy dindi moo tax mu ne tuub yi bàkkaar yi tuub moo koy setal ak jéggulu ci suñu borom tabaraka wa taala bëgg googu suñu borom di bëgg itam ci jaam bi loola jar na nit ki tuub bëgg gi suñu borom di bëgg ci moom rek ak ndax suñu borom bu bëggee ab jaam day woo Jibril ne ko Jibril bëgg naa diw na ngeen ko bëgg nee na su boobaa Jibril dem ca barab yu kawe ya wax fa ne suñu borom de bëgg na diw na ngeen ko bëgg nee na su boobaa nag day mujj wàcc ba ci xolu doomu aadama yi dañuy mujj sopp kook te loolu mooy lu mel ne Cheikhul Xadim bëgg gi ko suñu borom tabaraka wa taala bëgg loolu wàcc na ba cofeel gi ñu am ci moom ak lépp lu aju ci moom day delluwaat ci nañ ko bëggee ca kaw ba suñu borom sant ko Jibril mu siiwal ko ci gaa yu baax yi ne leen na ngeen ko bëgg su ko defee ñooñu itam dañuy mujj bëgg ko nee na su demee ba ca kaw nag foofu ñëpp bëgg ko nee na day mujj ñu defal ko ko ci kaw suuf mu yaatu te mooy sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan day dem ba dañ koy sopp lool ci kaw suuf te fekk ma nga jóge ci suñu borom kon
kon nag tuub war gi mu war aay yooyu jiitu yépp firnde la ci ne dafa war bàkkaar bi nit ñi def mu leer ko ne bàkkaar yi day def ay tomb ci xolam di ko lëndëmal ndànk-ndànk te bu yàggee day dem ba xol bi da koy yiir mu tilim lool yàlla nañ ci yàlla musal loolu set ñu misaal ko ci ne ay niir yoo xamante ni day dox ci diggante nit ki ak diggante ci kaw asamaan si niir yoo xamante ni day dox diggante nit ki ak weer yi wala jant bi ba nga xamante ni du leer te buñ ko dindee mu set wicc bu tuubee te tuub gi mooy loolu misaal ko ci wane ne itam suñu borom day sopp kooku lool kii tuub suñu borom da koy sopp kon loolu rek doyal na ko kon waruk tuub gi ak loolu doy na ci firnde kon ñu ñëw ci sart yi nga xamante ni moom mooy sarte tuub te yooyu sëriñ bi tënkoon na ko ni wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min almaasi musjala wa an yakuna taarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaanin wala lahu taxiirun aw tasaburun li tawbatin wala yaxul asbiru hatta هداني ذاهب الغفران فإن ذا علامة الغذلان مع الشهوة ورين القلب إني أعيذ منهما بربي tuub dañoo wax ne mi ngi mel ne tuub gu sell gu jaar na mu war a mel dañ koy misaal ci ki jël tànkam bu baax tuub gu sell dana ko teggi fa saasa te du ko defati dana yéene itam ne du ko defati ndax du gaañ boppam ki tuub itam mooy li sëñ bi wax nadaamatun ala mu rëccu li wees woon ne du ko defati mooy teggi na rëccu na nit xel mooy wane jëf ji ngay jëf xamoo ba xam suñu borom dana ko nangoom nit xamoo ba xam joxe nga ko da nga ko war a joxe xamoo ba xam joxe nga ko da nga ko war a joxe ba xam mat na sax yow nga bëgg caa boole nag dafay yeneen àq xam nga kooku kon lu diis lay doon ndax bu fekkee da nga yow ci sa bopp sa jaamu xamoo ba xam suñu borom nangu na koom déet la ngay def matul àq ja ndax àq suñu borom moom matal ko jafe na lool nga boole ci nag tooñ
nit ñoo xamante ne da nga war a dem toppaat leen baalu leen bu ñu fa nekkut, bu dee ak joo leen yoral nga da war a dem ci seeni njaboot delloo ko. dem na ba nga egg ci sax nga war a saraxe ak jëf lu baax loo xamante ni da ngay dem ba sa jëf jooju mu ëpp ba nga xamante ni day des nga fay yow nga mën cee jàll fayaale ci ay bor. kon yaakaar naa bañ a tooñ moo gën di moytu sàmm aqi doomu aadama yi ba téye saw làmmiñ téye sa loxo. sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne jullit dëgg-dëgg mooy ku jullit yi mucc ci làmmiñam ak loxoom. kon nga fexe ba doo tooñ kenn ci loo xamante ni loo ko gën a mën a moytu rek moo ci gën ba nga xamante ni booy tuub sa digganteeg sa borom la, ndax tuub sa digganteeg sa borom dafa gën a jàppandi. ndax ki nga xamante ni moom day tunglu nga ñëw tuub nga ñëw jéggalu ko bokkut ak ki nga xamante ni da ngay dem di ko topp ngir jéggalu ko muy sa moroom sa mbokk doomu aadama. te boo koy tuub itam te moom itam bu fekkente ni seet nañ jëfam ñu jël ci sa lu baax defal ko moom itam da koy yàkkawle ko day bëgg loolu ndax day yokk ay tuyaabaam. kon nag bañ a tooñ sa fexe ba maandu daal bañ a tooñ sa mbokk moo gën. sa boroom itam nga moytu bu baax ba nga xam ne sa digganteeg moom lu fay doon rëkki-rëkki lay doon. su boobaa moom mooy gën a yomb ndax moom ma ngay tunglu nga jéggalu ko, ndax li waral lool mooy yërmandeem dafa bari. ndax sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni ci xare yi da ci am xare boo xamante ne nii dafa am koo xamante ni dafa taxaw di ko xool ci ñi jàppoon ci xare bi, koo xam ne da doon wër doomam ba gis doom ji daw song ko mu taf ko ci dënnam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di am ko mu wax ci saxaaba yi ne ko ndax gis nga kee ni mu def doomam ji mu ne ko waaw mu ne ko moo ne de ndax kee dana jël doom ji di ko lakk mu ne ko déedéet mu ne ko moo ne suñu borom de moo ëpp yërmande ci jaamam ji ci kii nii ci doomam ji. kooku jël doom ji taf ko ci dënnam mu ne ko la muy am yërmande ci doomam de suñu borom moo ko ëpp yërmande. kon mooy waral muy tunglu yërmandeem moo tax muy tunglu nit ki ñëw jéggalu ko. waaw yërmandeem ak ku bari leem moo tax muy tunglu nit ki ñëw jéggalu ko. moo tax sëñ bi waxoon ni kon tuub gi nit ki da ko war a gaawe wala lahu taxirun aw tasaburun li tawbatin wala yaqulu asbiru xata hadaani zahibu lgufraani fa inna za alaamatul xislaani. mu ne kon nit ki da cee war a gaaw bu baax a baax a baax a baax ci wàllu tuub googu waru ko yeexe. mu mel na tuub googu nag ñu ñëw ci beneen point bi mooy aqabaatun fi tarixi tawba. gàllankoor yi nga xamante ne day am ci tuub itam bokk na ci at taswiifu wal xunuutu, di neggal di yeexamtalu naan danaa ko def ak du ma ko defal, ak dem ba jàpp ne yow moom weesu na ci yow mënatoo ko, maanaam suñu borom du la jéggal, dem ba ñaaw njortu ne mënta nekkati. loolu bokk na ci gàllankoor yi. nit koo xam ne tamit day dëng ba defe ne mënta baaxati, ak koo xam ne nii da koy waaj di ko waaj, ak ki nga xam ne den nii sàggan ba defe ne mënta baaxati. yooyu bokk na ci gàllankoor yi waral yi nga xamante ni day waral nit ki day dox diggante nit ki ak tuub ba du ko mën a def. mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour war na leen tuub du weesu ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nettali ne koo xamante ne nii dafa reyoon juróom-ñeent fukki doomu aadama, ku rey juróom-ñeent fukki doomu aadama.
bi mu reyee juróom-ñeent fukki doomu aadama yi mu ne daa bëgg a tuub nee na ñu tegtal ko benn boroom xam-xamu yahud bu bari xam-xam mu dem ci moom ne ko dama bëgg a tuub mu ne ko ah déet waaw mu ne ko loo def mu ne ko damaa rey juróom-ñeent fukki bakkan mu ne ko ah déet yow moom mënoo tuub yow moom mënoo tuub ba mu ne ko mënoo tuub yow mënuñu laa jéggal ndax li ko def dafa rëy juróom-ñeent fukki bakkan nga rey yow yahud bi wax ko loolu boroom xam-xamu yahud bi wax ko ne ko yow moom suñu borom mënu laa jéggal yow moom mënoo tuub ba mu ko waxee rek waa gi rey ko mu mat téeméer far moom la ki rayoon juróom-ñeent fukki bakkan yi kooka la rey mu matal ko téeméer far mu daal di far matal limba téeméer bi matalee téeméer xam nga kon moom ma ngi ko doon tiital far waa jël bakkanam ne ko yow suñu borom du la jéggal ba mu ko waxee rek kooku mu rey ko mu daal di mat téeméeri bakkan ñu teg ko borom xam-xam bu maandu lépp sallallahu alayhi wa sallam moo koy nettali mu ne ko da ngay barab bi nga nekkoon di mooy yàlla da ngay bàyyi ñun ñoo ñëpp nga dem ci beneen barab ndax bii dafa am solo ci doomu aadama mooy environnement dafa am solo ci doomu da ngay bàyyi fi nga doon mooy yàlla ak yëpp nga dem ci beneen suuf su sell suuf soo xam ne mosoo fa mooy yàlla nga dem fa boo demee nga toog foofa dundinu bees jéggalu yàlla dund waneen dundinu bees kooka daal di laxas jóg ne ma ngay dem ca barab boobee bu demee foofee tuub fa dellu ci suñu borom tabaraka wa taala yàlla def ba mu jógee ba sori rek daal di faatu ci yoon wi bi mu faatoo ci yoon wi malaaka yi yërmande yi njëkkante ko ak malaaka yi mbugal yi malaaka yi mbugal yi daal ne yii kii da lim def ci dafa bari bàkkaar nañ ko yóbbu mbugal ko malaaka yi yërmande yi ah kii kat da doon dem di tuubi dafa jógoon di tuubi di dem ci suñu borom di tuubi dafa jógoon di tuubi waaye ci li ma leen waxoon ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala suñu borom digal malaaka yi ne leen na ngeen natt diggante yi barab bi mu nekkoon di mooy yàlla ak barab bi mu jëm di tuubi fu mu ci gën a jege rek ñu àtte ko ci loolu waaye ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala mu xëcc barab bi mu doon jëm di tuubi mu xëcc ko mu gën a jege mu xëcc barab bi mu demoon ne fa lay tuube ji suñu borom xëcc ko ba mu jege ba mu xëccee barab bi ba mu jege ñu seet ko mu gën a jege barab bi mu doon ba mu doon moye malaaka yéen ba nee na ah comme que da nga doon ñëw di tuub si te fii moo gën a jege suñu borom kon jéggal nañ kon mooy wane ne nit ki du ñaaw njort ci digganteem ak boromam du sàggan ba ne man du ma tuubati suñu borom du ma jéggal ndax yërmande suñu borom dafa yaatu moom mi moom suuf xëcc barab bee mu jege xëcc barab bee mu sori ñoddi barab bee mu sori atte ko ci yërmandeem kon mooy wane ne kon jaam bi lu mu dëng war naa mën a delluwaat ci suñu borom tabaraka wa taala te loolu rek mooy laa taxnatu min rahmatillah bu leen naagu mukk ci ne suñu borom dana leen yërëm te nit ki itam daa war a bàyyi ne la borom xam-xam bi waxoon ne az-zamanu yamlikuna wala namlikuhu az-zamanu yamlikuna wala namlikuhu temps bi mooy soppiku ci ñun waaye ñun mënuñ ko soppi moo tax nit ki war a góorgóorlu ci bi mi man mu tuub jublu ci yàlla
ndax suñu borom moom mooy soppandiku ci waxtu wi nu ko neex wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin ma ta'udun nga xool asaabul kahf nga xool nam leen defal waxtu wa nam ko def ci ñoom wa labisu fi kahfihim salaasa mi'a sinina wasdaadu tis'a nga xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala waxtoom nu ko neex la koy jëfandikoo yow mi nga xamante ni nag yow moomoo sa waxtu az-zamanu yamlikuka wala tamlikuhu yow jamono ji moo la yilif waaye yow yilifoo ko mooy soppi ci yow am kàttan lool nekk sa digg doole nga dem ba mu yàgg booy jóg jël bant jëfandikoo ci nga wér lool dem ba boo bëggee jàllale kaasu ndox doo ko mën a jàllale nga waxtu yaatu ci nga am jot lool dem ba nit ñi da dajaloo di wax naan moom di ko xaar daal ngir mu dem ndax tawat ji egg na foo xamante ni amatuñ ci moom yaakaar docteur yi itam ñëpp def nañ liñ man mënatuñ ci dara te ay atam bari na lool nga xam ne nii moom nit ñi dañuy xaar rek nga jóge fi kaasu ndox sax mënatoo ko jàllale kon nit ki du bàyyi ba egg foofu nit ki du bàyyi ba néew doole te boo boobaa mënoo wër di ñi nga doon jëw ñëpp nga wër leen naan jéggal leen ma doo ko man ñi nga doon ŋàññi ñëpp doo mën a dem ne ñëw leen jéggal leen ma dana fekk loolu weesu na ci yow day mujj sax ku toll foofu dañ naan sax buñ ko tëral ci lal nañ ko tëral ci suuf ndax mbiram gën a jàppandi waaye ki ne ci digg dooleem moom rek defe na ne du jeex mukk ki ne ci digg dooleem defe na ni àddunaam du jeex mukk waaye nag gannaaw suñu borom tabaraka wa taala def na ku bari yërmande fexeel ba xëccoo ak waxtu wi fexeel ba waxtu wi li muy bari dafa gàtt dafa gàtt am na ku jubadi ko doon wax naan nit ñi moom koo ci seqal bu ko jox rendez-vous ndax rendez-vous boo ko jox day ñëw xam nga loolu ak jubadi mënu ko weesu ki jubadi ba ne moom bu defi tappale nee na du joxe délai nee na ndax délai boo joxe mu ñëw kon nag mooy wane ne àdduna bi loo séntu rek jàll na ndax boo seetloo daaw bi ñu génn ci koor gi ñu ngi naan kooruk 2025 nangam lay doon nangam waxtu sàngam lay teru ñu koy këlkin di ko seet mi ngi nii fi ne koor gi dem nañ ba xaajal léegi mu jeex àdduna bi lépp noonu la lépp dafa gaaw nit ki day njëkkante ak ay waxtoom ndax suñu borom tabaraka wa taala boo waaxoo jëm ci moom dalay gàttandu kon naagu ci suñu borom kenn du ko def naagu ci yërmandeem kenn du ko def foo toll rek na nga xam ne suñu borom dana la jéggal waaye nag tuub doonul ne bàkkaarkat yu mag yi rek koy def tuub dafa yaatu boo seetloo sax ci wirdu sëriñ bi tuub da cee bokk ci sart yi dafa bokk ci sart yi kon dafa am nag ay maratib doonul ne nit ki sànku rek mooy tuub doonul ne ki dëng rek mooy tuub moo tax am na tuubug yéefar ki jóge ci yéefar bi di tuub di dugg ci lislaam kooku ak tuubam bokkut ak tuubub ki nga xam ne muxlis la ndax ku nekk ak fa na ngay tuube rek ku nekk ak sa tuubin sa tuubin fa mu toll
waaye sëriñ bi da ko tënk ci juróom-ñaari maratib. tuubug yéefar ngir génn ci yéefar ga, tuubug ki nga xam ne muxlis la ci kabaayir yi, ak ki nga xamante ne nii nit ku maandu la waaye mu tuub ci saxaa'ir yi, ki nga xamante ni itam jaamukat yàlla bu mag la waaye am na nu mu ko bëggee, ndax xam nga ku mel ne sëriñ bi daa nga gis mu tere boppam loo xamante ne nii ak fegoom moo tax mu tere ko boppam, waaye du luñ ko tere, waaye ak dëddoom àdduna ak bëgg gën a jege boroomam moo tax mu tere ko boppam. moo tax da nga gis nit ku baax lool di tuub mbindi sëñ bi dañ ci gis tuub yu bare bari mu jaaxal la, waaye ki nga xamante ni dafa dem ba nekk mu shahid sax, nga xamante ni digganteem ak suñu borom gëm na ko mooy li ñu naan fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka, ki nga xam day dem bay gisanteeg boroomam daanaka ci jege gum ko jege, te boobu mooy dana def ak tuub ngir lum jàpp ne moom ak càgganteem la digganteem ak boroomam. kon tuub doomu aadama fu mu toll day war ci moom ki nga xamante ni dem na ba egg foofu sax dafa war a tuub. ki nga xamante ni ku sàmm la sax dana tuub ci subuhaat yi. te boo seetloo am na boroom xam-xam bu doon wax ne nit ñi dugg nañ sawara ci bokk na ci bunt yi mu waxoon ne nit ñi dañ ci duggee sawara buntu subuhaat yi, buntu subuhaat boo nekk na bunt bu doy waar, day nit lu jàppandi loolu waaye nit mën na cee dugg sawara. kon nag tuubug yéefar bi, te tuub li ci doy waar mooy yéefar bi tuub nii ba suñu borom ki nga xam ne dafa dugg ci lislaam nii ba suñu borom nangul ko mu ñëw tuub nekk jullit, day daal di set ba mel ne musta am benn bàkkaar. kon tuub xikma boobu am na ci ki nga xamante ni nii dafa nekk ca daraja yi gën a kawe, ka gën a nekk kilifa, ka gën a sell ak ki gën a suufe bu ñu tuubee ñu nangul leen jéggal leen, foofu itam da nga xam ne tuub am na yërmande ji ci suñu borom tabaraka wa taala def, ndax ki nit ki lu mu sàggan bu ñëwee tey ji ne wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bu waxee loolu dugg ci diine suñu borom jéggal na ko lépp, loolu lépp ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala. kon nag yow mi déglu waxtaan wi lan la jeexital ci yow, ndax buñ la woo ci tuub tey ndax da nga nangu tey tuub njëkk ñi tëj bunt yi. bokk na ci waxtu yi ñu tëj buntu waxtu yi nga xam ne dañ ci tëj tuub mooy bu nit ki demee ba kiiraange gi nga xamante ni moo doxoon digganteem, rido bi doxoon digganteem moom ak barzaq dañ, mu leer ko ne mu xam lépp fu kooku bu tuubee duñ ko jéggal. su jant bi fenkee saw mu leer la ne itam àdduna mi ngi tukki, kooku itam bu tuubee dee su ko nangu. boo seetloo Firawna bi muy lab boobu bëggoon na tuub ba mu demee ba mu leer naññ ci moom, waaye boobu fekkoon na mu weesu. kon yow mi ne ci sa digg doole, yow mi ne ci sa xel, fan nga toll ci tuub gi? ndax da ngay raxas bàkkaar yooyu fi saasi wuyu woote suñu borom tabaraka wa taala
gaawal tuub sàkku yërmande suñu borom tabaraka wa taala njëkk bunt ba di tëju moytul yeexlu gi ci jëm ci tuub raxasal sa xol te dellu ci tuub gi li tax nag jamono jii tuub am ci solo bàkkaaroo ci dafa yomb lool ndax jumtukaay yu bees yi nga xamante ni am na nga xam ne nit ki mën ngaa toog di wax ak nit di wax ci ab jàmbur loo xam ne bu ko déggee du ko neex te mën nga cee wees def waxtu yu baree bari nga xam ne kon yow da ngay mujj yaay lor sa bopp day mel ne yow yaay jënd sa jumtukaay jël sa alal jënde ko ci jënd fay connexion ba ngay def ba noppi nag di ca bàkkaaru nga xam ne kon looraange ju bari lay doon ndax jël nga sa temps jël sa poos def yépp ba noppi di bàkkaaru mu mel na nga jël sa téléphone jokkoo nit di wax ci jàmbur wax joo xamante ni jaaduwut lépp yaa ngay bàkkaaru bu baax a baax te loolu yow du la jariñ dara te day yomb lool ndax xam nga bu njëkk nit nga jëw nit wala demee da ngay déplacé wu ngeen gisante yàq kooku waaye léegi mën ngaa toog fi nga toog jël sa téléphone nga ka ngay jokkool ngeen wax ci nit lu la neex day yomb ci yow yomb kooku mu yomb nag dana yombal bàkkaar yi te moo ne noonu mu yombe de wut ci lu baax noonu la yombe ndax boo seetloo téere yi xam-xam yépp traduire nañ ko ci wolof am na ci yoo xamante ni sëñ Abdourahman mii dëkk fii ci Daarul Muxti yàlla na ko yàlla dolli leer def na ko def bu yaatu boo xamante ni waxtu woowee nga waroon a jël sa téléphone nekk ca loola waroon ngaa mën a nekk ca loo xamante ne da nga ci jël ay bind yoo xamante ni dana yokk sa àlliwo dana la gën a jegeel ak sa borom te doo ca bàkkaaru te ba nga xam ne day waral léegi ba nga dugg ci baabu raddul mazalim mi téléphone bi indi la nga war a duggaat ci raddul mazalim te fekk yow yaa ngi sa kër muccoon nga ba nag waaye saytaani ñëw ba indi la téléphone ne la ah muccoon nga kat waaye fekkaat naa la sa biir kër yombalal la muy bàkkaar yooyu nga waroon a mucc yombalal naa la ko ba mu yomb ci yow ba nga xamante ni da ngay tëdd fi nga tëdd di ko def seytaane ñëw yombalal la loolu kon nag ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax te xam ne seytaane woon ni ci nit def ba mucc ci dafa am boroom xam-xam bu waxoon ne laaj ki mu jàngal ne ko soo doon jàll ci ab tool ab dawkat ne fa muy kalbu saa yoo ñëwee mu baw la nooy def mu ne ko danaa ko jañ fexe ba jàll mu ne ko déedéet da ngay wooyi boroom kalbu ba moom bu la tinoo ci kalbu ba da nga mën a jàll muy wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazg fasta'iz billah wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazg fasta'iz billah kon a'uuzu billahi kese joo xamante ni wax nga ko te jéemoo sotti doyut kon ki boo bëggee muslu ci seytaan itam lépp lu lay lu koy indi da nga koy moytu jumtukaay bu lay dugal ci jumtukaay boo xamante ne mën naa yàq yow nga wëlbati ko muy jariñe jumtukaay bu mën a yàq nga wëlbati ko fexe ba ca jariñu bu fekkente ne nag jumtukaay ba seet nga ba xam ne yàq ga ëpp wala yow mënoo caa
mënoo caa jariñu nga bàyyi ko bu fekkee nag mën ngaa fexe ba cay jariñu te doo ca loru kon yow bu fekkee ne yow loolu la nga ca def jumtukaay bi mën naa dem sax ba araam ci yow nit ki mën naa dem ba loolu araam ci moom ndax bu fekkente ni day bijj rek aw ay di la bijjil ay bàkkaar su boobaa loolu lay araam ci yow te dana jafeel raddul mazalim dana ko jafeel lool sax tuub gi ngay tuub war a delloo àq yi dana jafe lool ndax am na ñoo xamante nii bu fekkente ni bis bu set da nga jëw juróomi nit wala juróom-benn nit wala fukki nit nga seetlul nit ki léegi boo amee fukki at wala ñaar fukki at léegi nan ngay toppe ñooñu ñëpp naan baal leen ma ak topp seeni àq lu mat fukki at wala ñaar fukki at nit ki def ko fanweeri at su boobaa day dem ba nit ki day nekk kuñ sisir day nekk koo xamante ne nii dañuy sisir jëfam yépp day dem ba ay ñaawteefam mooy ëpp te bu ñaawteef yi ëppee wala yaasu billah mooy waral sawar ndax bu fekkente nii suñu borom bari na yërmaande lool waaye bu fekkee da nga ameel nit ñi ay àq kii ñëw ku ñu lay poñe ameel nga ma àq fii ameel nga ma àq fii ñu dem ba àq yi bari nga fay ñëpp dem ba dem ba yow deseetoo dara ñooñu ñuy jël seeni ñaawteef di la ko sëfal ci ñi nga doon ameel àq ba mënoo ca delloo dara bu yàggee kooka day dig ci ay bàkkaar te mooy ku perte dëgg-dëgg koo xamante nii dem sawara lay gën a jege kon nag yàlla nañu ci yàlla musal kon nag xam naa ne foofu la ñuy daaneel rek xam na wàllu mbokk gi moo tax sax waaye koor moom def ci waxtaan dañ ko tële lool sax waaye nag mbégte mi ñu ci am ak jokk ak mbokk gi dañ foo ko takk mbégte bi weesu na ko maa ngi koy wax sëñ Xalil sànq ak sëñ Abdou Xuddoos mais ñu ngi ciy waxtaan sànq ma ne ko lii moom day nekk lu am solo dafa nekk lu rafet lool moo tax kenn mënu koo gàntu waaye am na ci sama mbokk yi ñu ma ci yàpp sax ñu ma doon wax naan xaj naa doo ko mën ndax ni nga xaw a ragale koor ak yooyu moo tax niñ ko yéene woon sax demewuñ ko ne mbind maa ngi ñu tiim mu bari lool sax waaye xam naa ne ñu ngi jéggulu rek bu baneen yoon di wax wa axiru daawaana alhamdulilah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Abdul Aziz ci waxtaan wu am solo bii nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey te ni nga ko waxee ci njalbeen wala ni nga ko waxee ci mujj gi yéene ji feeñ na ci lool ci wax ji ak préparation bi maanaam thème bi ni nga xamante ne noonu ko préparé ak ni nga xamante ne noonu ko indee kon nag li nga xamante ne moo la indi tey fii jataay bi muy sàkku aw yiw ak jokk ak bokk li ci yàlla digg ci ak pay yàlla na ko yàlla laqal fi yàq yëgut xam naa ne mbokk yi nga xamante ne ànd nañu sëñ bi dañ ci jox ñenn ci ñoom rek su ko defee ñu am ay taxaw seetlu yoo xamante ne am nañ ko ci li nga xamante ne moom la suñu doon waxtaane xam naa ne tamit du ñàkk añ na ay laaj yoo xamante ne aju na ci waxtaan wi su ko defee bu ñu noppee ci temps bi rek ñu ñëw ci laaj yi kon dañuy jox rek sëriñ Massamba Bousso su ko defee mu indi ab taxaw seetloom ci li nga xamante ne moom la suñu doon waxtaane bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax ci pàkk bu sell bi ñaan suñu borom defal ñu tawféex di siyaare bu baax ci njiitul jotaay bi sëriñ Xalil ak mboolem ak i rakkam di jox suñu loxo ñépp rek di leen nuyu nuyub lislaam di sant bu baax ci daje gi ñu daje fii ngir jokk ak bokk ndax kilifa gi ngeen tànn tey ngir moo waxtaane tomb bu am solo
muy tuub nag mooy dellu ci sa borom rek te sax ca te bañ caa jug kon mel na ne sëriñ bi wax nag ci lu bari ci tuub waaye nag bi ci gën a am solo rek mooy ginnaaw ba nga tuubee ba noppi nan nga war a def mooy bañ a delluwaat ca la nga xam ne mooy rëcc ya kon sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax ci mbooleem njaboot gi nga àndal xëy na nag kàddu yi dana gàtt ndax dañoo mënewul wax ci mbooloo waaye nag ginnaaw comme suñu xale dañoo kii rek ne faw ngeen sànni ci kàddu taxaw ci ab seetlu it seetlu bi rek mooy lenn rek mooy doomu aadama bi ginnaaw bu ko suñu borom sàkkee jaamu ko rek moo taxoon ci biir jaamu googu nag tuub ci la bokk tuub nag saa yoo tuubee delluwaat ca la nga tuuboon day mel ne bismillah saa yoo tuubee delluwaat ci li nga nekkoon day mel ne kon tuub googu doonut lu sax te am na fu muy toll day mel ne rëccu rek moo cay topp kon sëriñ bi leeral na lu bare ci wàllu tuub googu kon ñi nga xam ne ñoo yoroon seeni nopp di taataan nañu xam ne jàmm bi bu xasee ba tuub dellu ci boroomam rek mooy li ko war te bañ caa jug waaye saa yoo ci jugee rek mel na ne kon la moo nekkoon kon saxut te nit ki mënta tuub ba noppi bàkkaar bi léegi balu duggaat suba nga nekkaat ca déedéet ndax mi ngi mel ne nga jël sa tànk teg ko ci xalu sawara mu tàng nga daal di teggi kon bu tàngee nga teggi yaakaar naa ne dootoo tegaat kon mel na ne kon tuub xëy na baat bee fi nekk rek waaye jafe na lu jafe-jafe la kon yàlla ñu suñu borom defal ak dégg ak topp di santaat sëriñ bi bu baax léegi rek bi ñuy ñëw maa ngi ko koy wax ne ko xam naa ne day weeru koor moom mel na ne génn la ci jafe na lool waaye nag ginnaaw day sa pàkku maam te mënoo ñàkk a dem faaw moom da nga dem ñu taataan ci moom ay kàddu waaye ku ko xam-xam na ne wax dëgg yàlla bu weer wi xasee ba feeñ moom day mel ne tubaarkàlla waaye nag sant rek waaw yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp di ko ñaanal bu baax suñu borom kàddu yu mu fi doon génne yëpp yàlla na doon ak dellu ci suñu borom te bañ caa jub ñaanal kilifa dëkk bi suñu borom sàmm ko te aar ko te bàyyi ko ci njaboot gi di ko jaarale ci suñu xalil mi mu tegal ñu ko ci suñuy loxo ci ay loxoom di nuyu daal képp koo xam ne ni yaa ngi doon teewlu nañu xam ne dellu ci seen boroom mooy li nga xam ne moom la ab jaam war a def saa su ne saa yu ca delloo nag wëlbatikuwaat nekkaat ca lam nekkoon mel na ne kon loola saxut kon nañu delluwaat ci sunu borom ca lam ñu digal ngir ñu di ko jaamu ak di ko topp ñoo ngi wàcc foofu suñuy kàddu di sant bu baax di wax waa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf sëriñ Massamba Bousso ci taxaw seetlu bu am solo bi nga xamante ne andi nga ko ci li sëriñ bi doon waxtaane te muy lu am solo lu mat a bàyyi xel rawatina ni mu ko waxee ci mujj gi ci jamono ji nga xamante ne moom la ñuy dund muy jamono yi àdduna bu lëkkaloo nga xamante ne bàkkaaru ci dafa yomb lool ni mu ko waxee léegi ci ne maanaam nit ki bari na bàkkaar boo xamante ne def na ko te fekk la ko yóbbee bàkkaar ba moom moo ko jënd sax nag dafa génn ci poosam jënd bàkkaar maanaam li ñuy wax ne jamono yi léegi ji dafa mel ne maanaam àjjana dañ koy maye sawara ñu koy jaay te boo demee sawara maanaam la nga fa fekk ci client moo ëpp la ngay fekk ci àjjana nga xam ne moom da ngay dagg billet ba noppi door a bàkkaaru ni mu ko waxee léegi ci ne nit ki day jënd connexion waaye nag la tax mu koy jënd lam connexion ba la mu koy jeexal lépp lu koy andil ay bàkkaar la rek waaw kon jamono joo xamante ne même yow mi nga xamante ne sax nag da nga bëgg a mucc ci yooyu noonu pour nga mucc ci lu jafee doon ci yow ndax boo génnee dox ci mbedd mi taseeg moom même sa biir kër sax nag dala fay fekk ne la maa ngi nii kon jamono ju mel noonu bu ñu ci àggee bu ñu tolloo ci jamono ju mel noonu tuub moom kon dafay nekk loo xamante ne day war ci jaam bi saa su nekk
moo indi ci lu am solo ci li nga xamante ne moom la meññiiti tuub di indil doomu aadama bi ci njëkk mu tudd ci maanaam nit ki bu tuubee day mel ni ku mus a def bàkkaar attaa'ibu mina zunubi kaman laa zanba lahu maanaam nit ki bu fekkee dafa def bàkkaar yàlla baaxee ko mu tuub bàkkaar boobu noonu waaye nag sàmmonteeg sart ya nga xamante ne moom la ñu wax ne kii tuub dafa war a sàmmonteeg moom mooy génn bàyyi bàkkaar ba ci saase réccu def ka nga ko def te bu fekkente ne ay tooñaangel tamit nga delloo ko seeni borom loolu bu fekkente ne nit ki def na ko yaakaar nag jéggalu borom bi day mel ni nit ku mos def bàkkaar kon loolu rek jar na di tuub saa su nekk beneen bi ci des tamit muy ba am solo boo xamante ne wax na ko ci waxtaan wi muy tuub dafay tax nit ki yàlla sopp ko inna allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin nit ki bu fekkee ne dafay tuub saa su nekk dafay waral cofeelu suñu borom ci moom misaal na ko ci ki nga xamante ne dafa amoon ak gëléemam ak marchandise am yépp nekk ci ay bagages am yépp nekk ca mu réer tëdd nelaw rek yow gis gëléem nga mbégte mi suñu borom di bég ci nit ki nga xamante ne def na bàkkaar tuub mbégte moom mooy raw mbégteem suñu borom mooy raw mbégteem waa jooju noonu beneen bi ci def tamit mooy ci meññiti tuub mi rek mu wax ko nit ki li nga xamante ne def na ko mu nekk bàkkaar bu ko tuubee suñu borom subhanahu wa taala dafay soppi bàkkaar yooyu defal ko ay xasanaat waaw dafay soppi bàkkaar yooyu defal ko ay xasanaat kon yow dafa woon bu baax bu safaan ba nga defoon waaye nag safaan boobu nga defoon tuub gi nga ko tuub tax na yàlla subhanahu wa taala soppil la ko defal la ko bu baax kon loolu rek moom tamit jar na tuub beneen bi ci tamit nga xamante ne thème bi ci loolu lañ ko tëggee mooy tuub dafay andil nit ki daluk xel maanaam nit ki bu fekkee dafa tuub te tuub gi dëgg ci moom dëgg su tëddee moom day nelaw maanaam nelawal sa ginnaaw ba nag mën nañu ko waxal kooku noonu toujours day am xel mu dal ci safaanu ki nga xamante ne nag day nekk bàkkaar day am dafay nuuru ci bàkkaar yi moom toujours fër xor rek la ci lay dëkk kon loolu tamit bokk na ci meññit yi nga xamante ne tuub dana ko indi ba tey tamit bokk na ci meññit yi nga xamante ne tuub dana ko indi tuub dafa nekk loo xamante ne dafay jox nit ki wërsëg fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursilu samaa alaykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa banin wa yaj'al lakum janaatin wa yaj'al lakum anhaaran waaw kon loolu rek fi ne nii moom loolu war naa tax nit ki saa su nekk moom muy tuub di dellu ci boromam beneen bi tamit te mooy bi muy mujjee mooy nit ki bu tuubee na ko wóor ne moom merloo na saytaane na ko wóor ne dóor na ab yar saytaane te dóor ab yar saytaane loolu fayu yàlla rek nga ci am subhaanahu wa taala boo léegi kon nag sëñ bi waxtaan wi nga xamante ne moom la ñu tey waxtaan woo am solo la waxtaan la boo xamante ne képp ku dib julli rek war nga koy bàyyi xel rawatina ci jamono jii nga xamante ne moom la ñuy dund tey nga xamante ne bàkkaaru ci moom yomb na lool nga xam li koy waral lépp li koy yombal lépp dañ la ko wërale kon nag jaam bi fu mu toll rek war nay tuub di dellu ci boromam tey ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla defal tuub gu ñu nungu sëñ bi kon sant nañ bu baax a baax ci waxtaan wi xam naa ne am na ay laaj yoo xamante ne aju na ci waxtaan wi dañ ciy jukki rek yenn laaj rek xam naa ne waxtu wi li ci bëriwutul lool waaye dañuy jukki yenn ci laaj rek su ko defee sëriñ bi tontu ci bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen siyaar mbooloo maa ngi rafetlu waxtaan wi ak mboolem ñu ko topp si suñu plateforme digitale muy YouTube muy TikTok kii day laaj nee na ndax tuub bu sart yi manqué benn mbaa ñaar ndax dana nangu tuub bu sart yi manqué sarti tuub yi benn sart mbaa ñaar bu ca manqué ndax tuub gi dana nangu jaam bi nag buy ñaan suñu borom da koy ñaan ndax sart yi sax bu matee bu yëpp matee ndax suñu borom dana ko nangu ndax loolu moom ci suñu borom lay aju waaye nag li gën mooy mu matal sart yi
na matal sart yi te rafet njort waaye nag bu matalut sart yi moom mënta rafet njort ndax sëñ bi da ko tënk ci noonu muy wa min shurutiha nadamatun ala ma fatahu min almaasi musjala wa an yakuna taarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaanin wala lahu taaxirun aw tasaburun li tawbatin wala yaqul asbiru xata hadani sahib alxufraan fa inna za alaamatul xislaani kon ni ko sëñ bi tënke noonu ñu tënkaat ko ci wolof ne mooy nga jël sa tànk teg ko ci aw xal mu tàng nga teggi ko xalaatoo ko defaat te doo ko defaat kon nag nit ki bu bëgg balaa am laaj kii am droit am day def devoir am na def sart yi mu mat ba noppi waaye gannaaw moom xam na ne matut kon daa war a def na ko matal lu ko teem mat waaye que loolu lañ koy laaj waaye yàlla itam nag moom bokk na ci teggi ni ñaan itam doone tey la ko yàlla nangu fi saa si waaye su yónni bi wax na te al abdu inda xusni zanni inna allah inda xusni zanni abdihi suñu borom tabaaraka wa taala bu nit ki rafetee njort ci moom day rafet bu rafetee njort ci moom bu koy ñaan te rafet njort ci moom na jàpp ne loolu mën na am ok jërëjëf si tontu li kii mu ne waxtu wan moo gën ci tuub waaw xam nga dañu ne suñu borom dana wàcc gu yelloog moom te ñu waxoon ne na suñu borom di wàcc kenn waru koo xalaat nii lay mel ak nee lay toll wala ci kaw lay ne wala ci suuf wala ñu ne loolu amut ci kii waaye fajar la ñu wax ne sulus guddi gi bu ñu ko xaajee ñetti xaaj ñetteel bi ba muy leer la ñu wax ne foofu bokk na ci waxtu yi ñu taamu ci ku koy tuub kii mu ne dafa di ci say wax moom mel ne da nga wax ni yéexi tuub ba màgget loolu tax ñuy wax tuub mu ne yéexe tuub ba màgget loolu tax lu ñuy wax tuub taxul ñu koy wax waaw da ngay tuub ca ba ngay nekk ndaw waaw moom dama ne loolu ak càggante la ci xaf la bokk waaw te xam nga sàggante moom suñu borom dafa dem ba wax leen ne lahum xulubun laa yafqahuuna biha wa lahum ayunun laa yubsiruuna biha wa lahum azanun laa yasmauna biha ulaika kal an'aami bal hum adall ulaika humul gaafiluun loolu day delluwaat ci ñi sàggan ci lañ ci jublu ci sàggan moo tax ñu wax ñaari laaj yi daa mi dañoo xaw a nuroo kii mu ne ak tuubuk ñàkk pexe nee na ndax sunu borom dana ko nangu ma mel ni moom nga tontu léegi rek waaw daanaka moom soriwut ak laaj bële ok kii mu ne xeeti tuub yi ana ban tuub moo ci gën tuub bi ci gën mooy bi dëppoo ak sarti tuub yi bi nga xam ne sarti tuub yi mat na boobu moo ci gën kii day laaj yan xeetu baat lañu taamu ngir yàlla jéggal la say bàkkaar tuub saydul istixfaar wax nañ ne mooy gi gën ci tuub yi moom mooy bi ci gën waaye nag boo ko mënut itam neel yàlla jéggal ma te rafetal ko ok loolu boo ko defee jërëjëf mooy bi tàmbali laa ngi yëpp la xam allahumma anta rabbi laa ilaaha illaa anta xalaqtani wax di mas mooy aboo kii day laaj farqu bayna tawba wal farqu bayna kalimatu inaaba mu ne tawba ak inaaba lan moo leen wutale al farqu bayna xam nga leen luxa bi lañ ci kii dañuy wane ne cosaan yi ndax bu dee ci booy waxtaan toujours dañ naan la nga def taxarif bi dañ naan la nga def taxarif bi maanaam ci luxatan foofu dañoo nekk di ko wax ci luxatan waaye jubluwuñ ci istilaahan dañ ci jublu luxatan maanaam baat bi lan lay firi delsi gi ñuy delsi mooy loolu mu ne ci xeeti tuub bi ban moo si gën a kawe wa ayyum ahla daraja mooy bi nga xam ne ni sart yi dëppoo naa ak moom tam am ixlaas jërëjëf sëñ Abdul Aziz ñu ok ngi leen jërëjëf di jaajëfal jërëjëf asalaamaaleykum wa waaleykum rahmatullah salaam wa rahmatullah kon di leen fàttali ne leen direct bi mi ngi jàll suñu chaîne YouTube Al Wafa ak rajo Darou Mouhty asalaamaaleykum أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا